Assalamualaikum sama gaay maa ngi leen nuyuwaat di leen ziar bu baax baax di jaajëfal gaay yëpp di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi si jaajëfal gaay bu baax baax di wax na ku si abonné ku rek nga abonné te bés cloche de notification yi pour ngay man di am suñu yeneen i vidéo ñu ñëwaat ak yéen si beneen nouvelle astuce rek naka ngay sécurité sa compte Instagram kenn du la mën a pirater timit daal la si waxal bul la pirater naka nga koy déconnecté naka ngay xamee kan mooy connecté sa compte Instagram xam nañ nag ko Instagram sécurité bi demeewul noonu ñi ñëwul wan leen naka nga koy sécurité su ko defee waa léegi day dem Instagram ñu war leen léegi boo xoolee ñu ngi suñ Instagram ni dugg nañ suñ Instagram soo duggee sa Instagram rek da ngay ñëw fii nii si kii bi nii nga dugg si logo profil bi nga dugg si clique ko nga bàyyi mu ñëw soo si clique automatiquement des na la andi lépp bu la andilee fii nga ñëw fii nii si 3 traits yi nii si koñ bi à droite nga cliquer si boo cliquer si 3 traits yi mu andi la fii nga d'abord nga ñëwaat fii nii si suuf mu defal la paramètre nga cliquer si paramètre loo cliquer si paramètre nag ñun fii sécurité rek moo si intéressé léegi da ngay cliquer si sécurité boo cliquer si sécurité dina la indi fii waaw bu lay indee fii nag daan lay wax option bu njëkk bi pour wala la pirater ak kan moo la pirater da nga koy xam léegi da ngay ñëw fii nga def activer des connexions boo cliquer si activer des connexions ñu wàll nañ ko boo activer des connexions automatiquement dañ lay indi fii dina la wan fii téléphone yi si connecté boo xool léegi téléphone bi nekk en cours rek muy suñ téléphone instant bi moom lañ si connecté moo nekk nii soit tamit dina la jox kii bi beneen téléphone bi si connecté bu fekkoon dañ la piraté dina la wan beneen téléphone bi si piraté fi mu nekk tamit dina la ko génneel fii si Google Map bi waaw nga xool ko tamit bu fekkoon keneen da siy connecté di nga xam ban lien la nekk na da lay génneel fi mu nekk yëpp ak dëkk bi mu nekk boo xoolee ñun instant bi ñu ngi siy connecté fii nii bu si beneen téléphone doon connecté nag da nga bëgg a déconnecté da ngay ñëw si 3 tomb yi di nga cliqué si boo si cliqué dina la andil déconnecté boo ko defee boo ko bësee déconnecté rek beneen téléphone bi moom day connecté mooy ki la piraté woon di si connecté te mu am si accès léegi su ko defee léegi day dem wan leen naka nga koy sécurité sa compte Instagram ñu ngi ñëw fi authentification 2 facteurs léegi day cliqué fii nii si authentification 2 facteurs si cliqué léegi ñu bàyyi mu ñëw boo si cliqué automatiquement daf lay indil fii si suuf mu defal la fi démarrer nga cliqué si démarrer bu la cliqué démarrer dina la indil fii 2 options nag bi appel de authentification bi ni mu dafa compliqué nag ba dañ leen di wax pour ngeen teg ci tool bi pour SMS bi mooy gën a yomb te moom mën ngaa sécurité soit léegi boo ko activé képp ku xamante ne seen jël na sa mot de passe ak sa nom d'utilisateur pour mën a am accès sa Instagram il faut dañ koy envoyé benn SMS muy doog a mën a jàll si compte Instagram su ko defee nag léegi day ñëw fii si bisisto teg ci tool bi pour SMS mu cliqué si boo si cliqué daf lay laaj sa numéro léegi soit ñu def suñ numéro bi xamante ne si ne foofu ngay bëgg a jotee SMS bi ko xamante ne si ne rek dasee connecté il faut mu jot benn SMS muy doog a mën a am accès si Instagram bi ñu def suñ numéro automatiquement boo defee sa numéro rek daf lay envoyé benn code léegi waa patiente à quelques minutes voilà léegi boo xoolee envoyé nañu benn code léegi day jël code bi léegi nekk 371 458 envoyé nañu benn code ñu cliquer si ñu dugg si bàyyi mu dem automatiquement terminé léegi sécurité nañ suñu compte Instagram boo xoolee terminé léegi sécurité nañ suñu compte Instagram léegi keneen ko xamante ne si ne joxoon nañ la suñu mot de passe ak suñu
email ak suñu numéro yëpp pour nga mën a am accès suñu compte Instagram. boo si duggee automatiquement boo dugalee mot de passe bi ak adresse bi yëpp daf lay laaj benn code te code boobu si code bi si numéro bii nga sécuriser compte Instagram bi si numéro boobu dañ lay envoyé benn code pour nga dugal code boobu ngay mën a am accès sa compte Instagram. te xam na ne ñëpp xam na ne Instagram sécurité bi demewul noonu ñun si piraté bëri na trop daal andi fii code yi mais code yi intéressé wuñu day fii code de validation yi la lii nii yëpp pour code de récupération boo demoon ba perte que code yi nii bu la neex tamit da ngay garder code yi nga garder ko na code yi mu lay indil nii nga garder ko na code yi pour récupération la boo ko fàtte woon wala dara léegi su ko defee day génn noonu rek. donc loolu daal lan lay indiloon seen biir canal Omzo TV officiel di wax ne ku si abonné gul rek nga abonné te bës cloche de notification yi pour ngay mën di am suñu yeneen vidéo